نعوذ بالله من الشيطان وحزبه والعين واللسان. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñuy déglu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokkum taalibe imaam Salihu Niang di imaam fii ci jumaa ji nekk hôpital CTO moo delsiwaat di baaxe mbokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci ngëneel yi nga xam ni jaadu na jullit yi xam ko ci bis bu màgg bi nga xam ni moom lañu dëkkmal suba ak jàmm muy yawmu arafa nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni alxajju arafa, aj yépp mooy arafa, nga xam ni kenn du ko yóbbante. ñi nekk màkkatal mukarrama même soo feebaree sax dinañ la yenu ak sa lal ngir nga teewe taxawaayu arafa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme yërmande kese la ngir xeetam, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, mu baaxe julit yi ni fu ngeen mën a nekk yéen ñi demul arafa, bu bisu arafa jotee na ngeen ko woor. su ngeen ko wooree de dina leen jural ngëneel gii, te moo di yàlla dina leen faral bàkkaaru at mii ngeen nekk di 2022, waaye faralaat leen nit bàkkaaru 2023. dafay far ñaari ati bàkkaar. kon muy bis boo xam ni am na solo trop ñu dëgmal ko suba ak jàmm. ñuy ñaan jullit bu ko man rekk mu woor. waaye dafa am ay sew-sew yu nekk ci biir arafa, ndax bis la boo xam ni bi jant bi fenkee ba muy so, loo ci ñaan rekk sama boroom nangul la ko. waaye wéradi yi bari na lool te kenn mënu koo faj ku dul yàlla. waaye képp koo xam ni bëgg ngaa dund ba faatu te doo masa entre hôpital, soo manee laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. nga wut sam-sam jàng ko 99 téeméer bu manki benn, ëf ko ci doge ko, insha allahu taala feebar na de du ñàkk, waaye kenn du la seeti mu ko hôpital te tawat bu mu fekk ci yow dana ko dindi. soo mënul laqad jaakum yaa ngi koy remplacer téeméer ak fukk ak benn ci bismillahi rrahmani rrahim kese, nga ëf ko ci sam-sam bi doge ko. bisu arafa tabarakallahu li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. waaye képp ku ci defis salaat al fatixi nga jàng ko ci 92 fois, def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya, insha allahu taala bu fekkee da ngay wut ay këyit man nga ko cee fas. bu fekkee da ngay liggéey ci barab bëgg ca promotion bu kawe man nga ko cee fas. bu fekkee da nga bëgg jëkkër man nga ko cee fas, ndax soo ko jàngee ba sottal nga def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, loo ci ñaan sama boroom defal la ko. ba tey bisu arafa bu fekkee da nga wut ndox mu set, jàng ci fatiha ba ci ihdina siratal mustaqim, nga baamu ihdina siratal mustaqim nga répété ko 66 fois, juróom benn fukk ak juróom benn.
nga ëf ko ci ndox mu laab nandal ko sa njaboot. ñu góor ñi duñu xam cigarette, duñu xam sàngara, duñu drogué wi, duñu mel nu la neexul. ñu jigéen ñi tamit yàlla dana leen sàmm ba ñu dégg alxayri ak jàmm, waaye góor insha allahu taala du leen mën a foye. nga ëf ko ci ndox jox leen ñu naan. bu fekkee dangaa nekk ak sa borom kër tamit xuloo bi tar lool mënu leen a fexe ba déggoo, bu boobaa da ngay jàng fatiha ba mu àgg nga teg ci salaatu ala nabi. salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. nga wax ñaan gii téeméeri yoon yu manki benn 99. wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin. wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin. wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin. nga ëf ko ci gato. bu fekkee sa jëkkër day lekk suukar nga dagg musal ko lekk la ca des. insha allahu taala kenn du leen atte te du ngeen divorcé mukk. bu fekkee da nga di góor te sentiratoo sa bopp, sa néew doole wàññeeku, bu boobaa sóoratul bayyina ngay bindulu ñetti yoon, ndékkee ko ñetti fan. yaay raw xale lu góoru 18 ans ba kera ngay màggat bu la neexee takk xale lu 18 ans insha allahu taala. bu fekkee nag dangaa am njaboot ñuy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala ñuy dorogewu nga bëgg ñu bàyyi ko, bu boobaa wala xad aatayna ibrahima rushdahu min xablu wa kunna bihi aalimin ngay bindulu 9 fois. ngay bindulu 9 fois baada alfatiha wa salaat alfatihi. am yoo ca boole nandal ko kiy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala dorog insha allahu taala dana ko bàyyi. bu fekkee nag mbokk mi nekk bitim réew la bëgg ay këyit dugal green card, wala mu nekk Europe bëgg ay këyit, su dugalee këyit ya wala muy dugal lay jàng juróom-ñaar fukk ci inna anzalnaahu fii laylatil xadri. juróom-ñaar fukk lay jàng ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri. waaye inna anzalnaahu bu jeex da koy tëje benn salaatal fatihi, nga xam ni day am juróom-ñaar fukki inna anzalnaahu fii laylatil qadri. en même temps mu amaat 70 salaatal fatihi di juróom-ñaar fukk. mu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. insha allahu dana jot këyitam ci jàmm. bu fekkee da ngay wuti dara it bëggu koo jot, booy génn sa kër rek jàngal benn inna anzalnaahu fii laylatil qadri nga ëf ko ci sa loxo nijoor raay ko ci sa jë. bu fekkee da ngaa nemmeeku ci sa yaram nag wéradi goo bëgg mu dañ, mu sonal la lool fu ne nga faju, bindulul inna anzalnaahu fii laylatil qadri ba mu àgg ci daa tabarakallahu. ñu am yu ñu ca boole nga naan ko bisu altine suba teel wala ajjuma suba teel. insha allahu taala tawat bu mu fekk ci yow insha allahu taala dana ko dindi. li ñu xam nag ci inna anzalnaahu xam ko ci yeneeni saar xajul ci audio, waaye nag audio bii ku ko partagé yal na nga fekkewaat arafaati déwén, te ci diggante bi yal na yàlla subhanahu wa taala yokku la ba nga yëg ko. du ñu fàtte na xale yi nga xam ne ñi ngi waajal bak, kuy defi bak ku nekk insha allahu taala bala ngay booy génn sa kër jàngal juróom-ñaari inna anzalnaahu fii laylatil qadri nga ëf ko ci sa loxo ne joor raay ko ci sa jë. soo àggee question bu ñu la jox bala ngay tontu nga gëmm wax lii ci big bi innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim. innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim nga ëf ko ca big ba tontu. insha allahu taala du bak kese, moo xam bak la, moo xam BFEM la, moo xam concours la. soo ko ñaanee yàlla subhanahu wa taala dogal nga at mi ci jàmm. ngeen àndoon ak seen mbokk imam Salihu Ñang bu jumaay CTO bu Dabaax Malik. audio bii ku ko partagé yal na yàlla subhanahu wa taala dogal nga fekkeewaat déwén. waaye man oustaz dinaa ñaan ci lépp lu baax, dinaa ñaan ci lépp lu baax. ku bëgg a jokkook man ci yeneeni mbir man ngaa woote ci 77
060 96 70 77 060 96 70 77 060 96 70 ku ko partagé bépp yiw bu yàlla subhanahu wa taala di séddale yàlla bu la ca kenn ëppale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu